jiitu sallallahu alayhi wa sallam. buñ naxante nañ leen di waxante dëgg. Sénégal dañoo jël diine ji def ko folklore yaakaar ne àdduna danga fi nekk te doo fi jóge. ay jigéen ñu teg ay greffage di jaagar di maye en tant que yow nga toog war a wax njaboot gi jigéen nii la war a solo jigéen nii la war a doxe jigéen nii la war a mel nga toog ne pat ñu lay jox ngay jël boo demee jënd say oto gën a kawel say étage wallahi boo deewee yàlla war jox laaj boo faatoo yàlla laaj la ko ubbi ay compte yu bari wàññi ay milliards gëmloo nit ñi ay millions diine mooy jàngal nit ñi woo leen leeralal leen fi nga xam ne foofu la ñu war a jaar loolu mooy diine. sama yaay neen na diine mooy saawa su leer ba ku ci jaar yegg fu leer mais naxante bi dafa war a doy nag Sénégal li may wax li fi am yëpp te ñun ñëpp ñu koy xumtoo këri diine yi fi nekk ku nekk waroon nga woo sa ñi nga xam ne say taaliba lañ wax ak ñoom jàngal julit nan lay demee ci diineem bu ñu ji sa mbokkum julit loo xam ne defu ko islam lan la wax yonent bi nee na bu ñu ñëwee ci yow ne la sa mbokku julit def na nangam dégg ko gàttal ba mu nekk juróom-ñaar fukki yoon mais toog sa kër ñuy taxal imaam yi di leen wax lu bon climatiseur di la ubbi soxna yu wër la nga ne yow diine ji nga fi toogal ban diine nga fi toogal doo génn wax ak nit yi ne yow yaa ngi bokk ci benn kër bu ñëpp yaakaar ak njub fu xeesal gën a kiyee yaa koy jënd fu mèche gën a kiyee yaa koy jënd ñi ñàkk xel di la xool soxna yi diw moom pourtant waaye bu deen ñu roy xanaa gisoo diw ñoom muuru wuñu jiite mbooloo ay mbooloo wër la ay ñoo xam ne ñëpp ay borom grâce lañ ñun laa gën a yërëm ci àdduna nga toog di wax ak ñoom ay heure doo leen wax yàlla nee na yonent bi nee na mais lii ba kañ te lii yëpp ci àdduna rek la nag wallahi dafay jeex ma ne lu lekk yi neex lu michu yi neex lu ginaar yi neex wallahi dañuy dee dañ ko fi bàyyi mais lii nag ba kañ tamit ñu ko war a wax duñ ko wax wala buñ koy wax dañ koy xumtoo kenn di ko dégg pour lan te ñun ñu ne ay jullit lañu topp àdduna ba topp ay nit gëmloo leen diine boo xam ne nekkul ñu topp la fekk àdduna kese lañ la ànd ak yow àdduna kese la ñu ànd ak yow am na ñoo xam ne seenu àndu àdduna kese la mbooloo moo dajale amul yàlla nee na amul yonent bi nee na bu la neexee fecc ba doyal mais lii ban diine la léeg-léeg ñu tuddee benn mbir ne lii yonent bi lañ ko tuddee léeg-léeg nga dégg ñoo tàkk saanu Seydina Mohamed bu yonent bi ñëwoon du fa teg tànkam sallallahu alayhi wa sallam tàkk saanu diryanke yi kay xeesal ba weex woo ay nit damay def tàkk saanu yonent bi buñ naxante demal def li la yonent bi sant ba pare bala ngaa def tàkk saanu yonent bi yow defoo li la yonent bi sant xeesal nga muuru woo ab ay jàngkat ñu xëccoo micro ndax dërëm ndax ñaar dërëm ndax 5000 ndax 10 000 xaraf yu normal sax mënuñu koo wax ne dañuy takk yonent sallallahu alayhi wa sallam àdduna rek la nag àdduna kese lañ topp diine dafa leer nañ li yonent bi jàngale dafa leer nañ leen bàyyi ku leen nit ñi ñoo war a yeewu ñii naxaate ñu xamal leen ni naxaate bi nag doy na